xam nga li may njëkk a laaj. Assane. waaw ndax li xew ci jamono bi xewoon na bu njëkk. déedéet wala daan nga ko dégg. déedéet. ah kon ci ñun la. dëgg la. bu njëkk Mamadou Mbaye. xale da daan juddu. nga gis nga tëral ko. mag ñi lañ daan def. nga màgg ni lii bi daal la. dëgg la. dëgg la de toxal ko. te daan naa dégg Serigne Cheikh teg mu naan paaka ci bopp lal beeg bale. waaw kay dëgg la xale yi bi ñu màgg ça c'est du suufu jege naay la. waaw kay dégg nga wax bi. waaw boo léegi ñu ni jigéen bu tollee diggante. day muur boppam am na waxtu xam dootul génn. dëgg la timis. dégg nga wax bi. dëgg la ba pare nga dégg ñu ni bu lii masaana xew. comme maanaam nit masaana am liggéey bu bees. nga gis yaay ja dem ñëw ni ko sangul. waaye léegi boo nee sangul sax xam nga sa yaay moom du la yéene lu bon Mamadou Mbaye. waaye bu ne la sangul nga ne ah mère bi nangam. dëgg la de. lii mooy sunu problème. mais cangat alquran ko njëkk andi sax. wax naa la ko sànq. justement kon léegi nag boo xoolee. xam ni lii tey fii nga ko fekk. te Serigne Cheikh nee na boo fekkee ay xale gaspax. nee na ni fii ku fi daan suru ku fi jaar suru. nee na teggil te naan yéen a ñime yàlla waaye bu fa jaar. waaw dëgg la de neel bi daal la rek. moytu dafa am important jamono bi ñu nekk. gis nga tey bëri na ñoo gis gëmuñu woon dara. fa ñu mujj boo leen ko nettalee nga yéemu ci yàlla. dëgg la. am na ci ñoo xam ne da nga leen di sax mujj yërëm parce que dañuy dem ba ñoom. boo musaana ñu ni lii bi daal la day dem ba lu gën a bon boo leen ne boo ko defee léegi wér ñu attan koo def. te Mamadou Mbaye bala nga doon xam jinne bon am na ci ñoo xam ne nee naa la boo leen doon laaj ñëpp dinañ ñu la seen jëb yi mënuñu koo këpp ci suuf. subhanallah. allahu akbar. am ci ñoo xam ne da lay xërtal ci sàngara ngay naan rek te mënoo ci dara. allahu akbar. parce que surtout moom bu fekkee moo ko bëgg moom moment bi nga ko soxlaa force da ngay dem defi ko yow. léegi nag kon kooku la cay musal nga xam ne lii boo ko defee muslu ca. ak it booy tëdd xam nga nit ñi léegi dañu mel ni bëy. da nga ci koo xam day ñëw rek fëgg nii darab bi rek tëdd. dëgg la. bu yeewoo it nga gis rek nii lay defaat du lal sax lal ba yeewu rek génn dem. alors ku mu jig. kenn. dëgg la de ay xaas. lii mooy sunu problème. te am na ay mbindeef yu nekk si kaw lal. déedéet yow déggoo Serigne Cheikh ci yar gi Pape mu ngi jàngale. xawul fu ñu jëm rek Pape mu ngi jàngale. Serigne Cheikh nee na sa néeg sax boo ñëwee neel asalaamaaleykum ndax am nga ñoo fay fekk. sunna la. sa néeg laa wax de. nee na boo ñëwee neel asalaamaaleykum nuyu ña fa nekk jox leen cër te xam ne fa nga leen fekk. dëgg la sunna la. léegi nag imaginer yow nga ñëw fekk jinne ju tëdd ci kaw lal. yow nga ñëw nuyu woo ko de nga ñëw tëdd ci kaw. loolu du tooñ. dëgg la bu la ba ma xëy de. boof waaw. mais sëñ Abdoulaye. surtout mais si salle de bain yi après dogguma la foofu bu dee jinne bu jigéen la ngay góor boo boofee ci kawam du garaaw wala. jinne yi dañoo xaw a doy waar góor ñi am jinne bu jigéen xam nga fa ñu mujjëm. sëy bu ñu dugg lu ci ëpp lay tas. ñaareel mooy ku ñu ngoro du sotti. ñetteel mooy jinne ji dina fiir ba dara du tegu fii wala lu mu dugg du sotti. lu tegu fii mel ni ngelaw parce que day beñ mu avancer pour mën a jëriñ boppam. nit ñi di ko xool jinne bu fiiree noonu parce que man dama foogoon ne boo dee góor ñoo fekk jinne bi ci biir néeg bi muy jinne bu jigéen boo tëddee ci kaw mu war a mën a bég bàyyi la nga vivre boo ko côté tuuti génnaat pare teral ko mu war laa mën a bàyyi man na la koo def de xam nga bëri na góor ñu tële jinne bu jigéen la koy def bëri na góor ñuy foowee seen bopp jinne ju bon la koy def bu jigéen kon jinne ju jigéen xam nga kon musiba la am na ci góor ñoo xam ne buñ koy def duñ ko tey te ba dañu pare di ko riccu parce que boobu jinne ju bon jaay taxaw heure bu bëggee nga foofu force da ngay fa. mais jinne bu jigéen nag bu góor bi bu gën a soxor. ñaar yëpp a yem Pape bu góor bi dugg kii nga dégg ñu ni kii ku ko ngoro def accident wala ku ko ngoro dee am na. nga dégg ngay dugg ci moom am lépp dugg ci yow sa lépp yàqu mooy gu ñëkk sax mënoo ko dem yóbbu. xam nga ñaata góor yi fanaan ak seen jabar ci lal buñ defee ni seen jabar day mel ni seen xolu jabar bi la ñu laal am na góor ñuy dal. am na góor ñoo xam ne rab bu jigéen bu leen jigee seen jabar bu leen tegee loxo day mel ni paaka. seen xol day tàng jër duñ ko bëgg a xool. néegu sëy yi xam nga li ci xew lépp bari na. xam nga fi ne bëri na ñoom léegi ci kaw ci suuf rek la ñuy tëdd. parce que kii day tëdd ci suuf am jàmm kii tëdd ci kaw am jàmm lu ñuy mujj def ko. kaw suuf man xam nga ñaata nit naan ma. nangam at waaw. mag sama jabar bokkatuñu laal. parce que bu ñu jigantee day mel ni seen xol yi maara détail te foofu jël paaka jam nit sax xaj na ca. parce que affaire ba fa muy yóbbu sa xol moo tax. ki mer def ba pare boo ko ne yaa def li mënu la du man koo xam nga ne ba muy mer am na lu rax. moo tax léemaay yi am solo parce que booy xool ba si salle de bain yi rek la nga dégg ñu ne la nit dafa dugg si salle de bain moom tarxiis fekk dafa dugg am anam bu mu duggee rek ñu fel ko wala ñu mbas ko fa lay paralysé woo sax fa lay paralysé lu ñu ci ëpp ci douze dëgg la wala yeewu daanu na Assane bul wax loolu de xaw la am na ñoo xam bu ñuy léemu boobu li ñëw na yëf ya taxaw
Djinné yàlla nañ ci yàlla musal. amiin moom moo tax ñaan waaye dama ne la. am na ñoo xam ni bu ñuy léemu rek duñ ko àggale ba mu moytu dañuy boobali yow xam nga ñaata nit ay toog sax di wirde nelaw fañ doon wirde. kurus gi dañ koy for ba gar bi. parce que li nga àndal ëpp na la doole. dëgg la. sëñ Ablaye ma ñëw tuuti si voilà après ñu dem ci bëri. waaw si cat. après ñu dem ci xëdd. ma ñëw tuuti si cat. yaa ngi koy junj sànq. ngay wax ne cat te dëgg la nekkul la nga xamante ni lu ñuy laal la nii. comme ni ngay laale sa yére bi nga sol wala li nga jege wala dara. te yonent sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne daan na jékki-jékki woo ay sëtam yooyu Ousseynou ak Assane radiyallahu anhuma di leen. defal ay léemaay. si catal bët ak catal làmmiñ. léegi nit ki nag fan lay toll ba xam ne li ko arrivé nii nekkul rab nekkul jinne mais cat la bu jógee si bët wala si làmmiñ. waaw boo doo dégg ñu naan la cat bu rayul. semmal loolu moom yàgg nga koo dégg. dëgg la cat moo mën a fekk ku ñëpp di tudd. ñëpp di ko coow. mu njatt ko ba kenn du ko tudd. dégg nga wax bi. bu baax cat moo mën a bari ci làmmeñ lay doon. dana faral dugg ci nit ba maara détail xam nga nu muy mujjeem. yaram bu diis. bëri na ñoo xam ni seen yaram attanatuñu ko. parce que li ci seen biir yaram fees na ci cat loolu mooy cat. boo xoolee moo tax yonent bi naan dalay topp ba ci ñetti fanu bàmmeel. xam nga jinne dalay jàpp maara détail yi sukkuraat ñëw mu dem ba. mais cat nag moo mën a dem ba ñu yóbbu la. mu paree ni du ma bàyyi. dégg nga wax bi bu baax mu paree ni du ma bàyyi ba niñ lay dugalee bàmmeel mu paree dem sa kër tas fa kon yàlla nañ ci yàlla musal mën na ñaan moom cat voilà te pareeguñu ay waxtaan yoo xamante ni fi Sénégal la c'est très sénégalais li ñuy waxtaane ku ci newul it xam nga ku ci ne na bugg it bëri na mais bon ñu waxtaan ci itam du yàq dara à 3h et quelques du matin loolu mooy particularité quartier général lu mënul ñàkkit mooy delluwaat ci beneen studio bi fekk fa Cheikh Tidiane Diagne pour maintenant parler lutte Balla Gaye 2 Gris Bordeaux jàkkaarloo bu exceptionnel tey la ñu am Cheikh ak ñaari champion yi ci quartier général. Voilà donc Pape Cheikh merci je pense qu'on va poursuivre deuxième partie émission bi déjà tout à l'heure gis nañu on s'est un peu attardé en si affaire au CNG mais juste une dernière question quand même Gris Bordeaux balaa ñuy fermer définitivement disons kii bi cette partie là récemment CNG amoon na benn ndaje bu yaatu bi nga xamante ni defoon nañu ko n'est-ce pas pour un tout petit peu parler ci li nga xamante ni moo di âge lutteurs yi mais je pense que âge lutteurs yi seen âge bi ñu mën a war a jël seen retraite c'est 45 ans je pense. waaw 45 ans moom la CNG mës a appliqué. et loolu tey boo xoolee dans tout sport yi nekk ci àddina bi yëpp sport de combat. te j'espère que ñun suñu au niveau de CNG li ñu jël ci ay références ci yeneen ci ay application ci règlement bi yëpp ci yeneen discipline lañ ko jëlee ay boxe ay judo yooyu te nag yaakaar naa ni dans àddina bi yëpp. làmb rek nga ciy retraité 45 ans mais 45 ans day fekk nga am doole. te suñu assises yi ñu doon def. assises yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee pendant 2 jours. lañ fa waxtaanee yëpp pour vers une fédération la woon. te nag écurie yëpp ñu ngi habilité woon pour nekk ci voie boobu. écurie yëpp c'était juste pour vers une fédération mais 45 ans Bombardier mi ngi nii benn année ko dese te Bombardier li muy sport bi muy def. MMA moo gën a métti bëri. demal ci sport yi àddina bi yëpp Mike Tyson il a 52 ans bientôt il se prépare pour un combat. ban discipline yow fi nga waree am doole. 45 ans ci nga ëpp am ci ngay am soog a am expérience yenn maturité yi. fi nga amee doole dëggantaan yow bu fekkee période boobu 45 ans réalisé woo dara. ça veut dire que yow ça veut dire que yow tey moom tu es perdant. kon ça veut dire que y a des choses yu bëri yoo xam dañ ko war a defal dañ ko war a recadrer waat ci ñeneen ñi fi ñëw am nañu yaqin am na ñeneen ñuy ñëw. effectivement mais tamit lu ci mënti am rek mooy tey 45 ans dafa néew trop ci sport de combat. d'accord donc bu ngeen sañoon ñu yokk. non free ngay doon parce que di nga dem benn instant ba nga xam ne tey fii am ay Georges Foreman ay Georges Cassius Clay. dem nañ ba weesu loolu. effectivement. loolu la quoi alors Balla je pense que question bu ma lay posé moo di gis naa la tout à l'heure maanaam complicité bi nga xam ne am na sa diggante ak Gris parce que xëy na ku ko dundul sax mënu ko xam gis nañ leen benn wala ñaar yooyu ngeen songoo bëri dóorante yu metti mais tey jii ma gis leen ngeen nekk dans une situation mooy xam ne daanaka ay xaritu benn bakkan ndax loolu bu yàggee du am lu muy gàllankoor ci combat maanaam par rapport ak adversaire du dem ba yàq seen business au-delà de Gris Bordeaux ñàkkul ni am nga yeneen xarit ñi nga xam ñi ngi ci làmb gi nga am ak ñoom une relation vraiment très poussée.
waaw dëgg la baa ngi profité waat kon deuxième tour lañ nekk. maa ngi nuyu Alioune Sall bu baax ak Néné Tall. ak Cheikh Tidiane Ba. di ko sant bu baax di ko gërëm. Gris maag moom lu ñuy xeex dañ ko bokk rek. mais tey benn promoteur bu taxoon fii léegi jox ñu avance ba yóbbu. ci gàttal maanaam lu ñuy xeex nekkul pour man nekkul pour moom. jeunesse bi ñëw la ak ñi nga xamante ne aussi tamit bëgg nañu làmb di dund làmb. mais avance say bu ma ko jotoon léegi dama ko jël yóbbu ko. ça ne va ak loolu. Gris pare nga yow. loolu wax ju yàqu la. parce que ñun làmb mooy suñu gagne-pain. mën nañ boo ñu gisee da ngay naan ñii mais. parce que man au fait man loolu ma